عدتي إن لم تكن أنت فمن ينقذني من الردى يا صاحب الفيل الأسن طوبى لمن بات بكم مشردا عن الوطن Cheikh Seydi El Hadji Malick nee na doomam ji di Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy Malick abdoo niroog Maodo baatin zahir saa ko wane lépp leen reer ci Maodo mi abdooy ki ka yor kii jar di way fi ba ngay maam ndax wa wi du jey dana ko way ba ni kap kéemaani bii la xalifa bootul wurus di ngalam wute ngaak naas yi di wootey xalifa inna farixna bityaanil azizi lana Abdul Aziz fatal fityaan fi zamani siblun yakunu bi iznillahi xaaliqina waaw dirqa maqrani fi sirri wal alani umran law tawil al baqi kawalidihi bijaay Ahmad zil asrari wal mikani waaw borom la 14 septembre lañu jooy te noppee guni moo tax dinañ ko way ndax baayam way na ko naan ko yaa uddati fi shiddati in lam takun anta faman yunqiduni min arrada waaw yaa saibal finil azan طوبى لمن بات بكم مشردا عن الوطن عبد العزيز في أيامه ذو سودة وكان في دار مأمون دوم جاء الحاج مالك سي مودو مغنان كوبا يا سيد السادات نزة عصري ممد رجال الله في اليوم والغد فإني بني قد شئت بأنكم ليسند الأقوى إلى الله مقصدي فلولاك لم أعرف حلاوة سره ولولاك قتني مكائد جسدي ولكنني في الدرب أقوى مآثرا فها قدت للوداء هدي محمد وأرضيت شيخ القوم فينا وجدنا أبا أحمد المنصور في كل مشهد فنحن جئناكم نجدد بيعة يا عبد من الله نرجو فوز مخلدي صلاة جللين يا رسول الله وتسليم تنين دي سلمة موم على سيد الورى والآل والصحب كرام وسجد فتبارك الله mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar lii nag ñoo ko def suñu participation def ko addiya Yonent bi sallallahu